jëf mbokk yéen jox na Allô Sénégal gannaaw bañ leen nuyoo rafetlu ni ngeen di toppee suñu chaîne bi ngir informé wu lépp lu xew ci réew mi ak ci bitim réew tey seen acte du jour dañ koy doore ak kii di Mollah Morgun gis nañu nag révélation nga xamante ne defoon na ko jëm ci leader bu Pastef di Ousmane Sonko loolu nag di wax rek naan daal na yor ay photo ki vidéo wala sax audio yoo xamante ne leader bu Pastef bi moom moo ci doon àddu rek moom nag gannaaw mu daal di defoon yi les révélation ku ca nekk rek di dal ci kawam di wax sax naan mbir ya amul waaye nag moom ni ki dimanche ba mu fësalee rek ab photo loolu nag daal di nekk loo xamante ni sax lu ñu daal di monté la rek moom nag ba mu découvrir ne mbir yi ab montage rek dafa daal di dal ci kaw ka nga xamante ne moom moo ko envoyé woon rek yi les photos ne leader bu Pastef la ci loolu nag ñu daal di koy lynché rek ci réseaux sociaux yi yàq ko lu mel ni xamee moom Mollah nag daal di reconnaître ay erreur am rek daal di génnaat def ab publication di jéggalu rek kii di Ousmane Sonko ci photo boobu nga xamante ni sax publié woon na ko jàpp ne sax ne moom la di Ousmane Sonko moom nag publication boobu mu daal di cay jéggalu waaye nag dégg na lu mel ni xeme ci la nga xamante ne moom moo rek tukkee ci photo boobu nga xamante ne daal dina koy publier rek moom Mollah Morgun waral nag mu daal di jël ab recul rek daal di jéggalu bu baax a baax ci bile photo waaye nag mu mel ni patriote ya bàyyiwuñ ko benn yoon ndax kat ku ca nekk mu ngay yëy yàbbi rek ca la nga xamante ni daal dina koy def rek yëngal réseaux sociaux yeeg la mu doon wax nag ci njiital bu Pastef dara amu ci alaaji rafet di kenn ci ñoom di defi témoignage sax bay jooy rek ci na nga xamante ne noonu la Sonko bëggee Sénégal rek ak ku ca nekk rek di tëpp di yàq deram moom loolu mu daal di koy naqarlu bu baax a baax waaye jamono Mollah Morgun di jéggalu sax Ousmane Sonko mu mel ni Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi moom mu ngay gën a dugal rek leader bu Pastef gannaaw nag yeneen révélation yoo xamante ne daal na koy def rek di wax nag ci Ousmane Sonko mu yàq ko lu mel ni xeme dem rek ba sax naan am na ab xale bu jigéen boo xamante ni sax daf ko daal di ëmbal rek ba noppi yóbbu ko ca diwaanu Maroc yooyu nag daal di nekk ay révélation yoo xamante ne moom Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi daal na koy def rek ci leader bu Pastef ñu daal di wax ci leneen Adja National gannaaw nag mariage am ak Dame Dieng bu leeral moom Adja nag daal di nay jël vol rek utali diwaanu Makka moom nag la ñuy gis noonu rek Adja ak sax fa nga xamante ne fa la nekk muy dëkk bu tedd ba rek di Makka gannaaw nag bile mariage am xaarul dara rek ngir daal di jël ab vol wutali ci Makka ñu daal di wax ci njoletaal ak révélation yi nga xamante ne def na ko ci Faramareen bi di Wally Ballago Seck loolu nag mu nekk rek relation bu particulière boo xamante ni daal dinañ koy séq rek kii di Faramareen bi nag taxawu ko fu nekk moom njoletaal nag ni kii démb nekkoon invité bu Midi Plus Pape Cheikh Diallo daal dinay rek def ay révélation ci Wally ak tabewaayam ak na nga xamante ni sax fonkee na ko doomu aadama rawatina moom mi nga xamante ni sax à chaque fois elle sera la bienvenue ci la nga xamante ne moom moo di scène bu Wally Ballago Seck mu def rek yi les témoignages yu rafet à l'endroit de Wally Ballago Seck ñu daal di wax ci Wally moomu ba léegi rek ak sax soirée Vogue ya nga xamante ne mu ngi koy faral rek di amal moom nag daal nay defati rek jëf ju rafet ci ab nijaayam sax la ñuy wax yëkkati ab pull ak chèque bu toll ci 2 millions loolu nag nekk geste boo xamante ne moom Faramareen bi tàmm na rek di ko def waaye nag ca jamono jooj nag fekk na ak nga xamante ne moom moo di Nabou nekk ca Pod et Marichou yéeg ca kaw seen ba rek di ko battre devant son mari loolu rek daal di nekk soirée bu neexoon lool ca diwaanu Vogue waaye nag ca benn wàll ga Ndeye Gueye mu ngay rek am contentement bu baax a baax ci Wally Ballago Seck gannaaw muy wëy rek borom këram moom Ndeye Gueye nag très touché par la voix de Wally Ballago Seck di jooy rek ca kaw seen ba ñu daal di wax ci benn artiste muy Sidi Diop moom nag mu mel ni nag daal nay dëggal rek ne amoon na ay relation amoureuse ak ka nga xamante ne moom moo di Yaa Awa Rasoul loolu nag gannaaw ba nga xamante ni invité woon nañ ko rek muy waxtaan ci li ni mel dem nag bay souhaité rek bon vent ka nga xamante ne moom moo di Yaa Awa Rasoul mu mel ni nag relation doxoon na seen diggante waaye nag daal dinañuy tàqaliko ku ca nekk rek jël sa yoonu bopp jamono ji Viviane Chidid mu ngay waajal Olympia ci réewum France ci loolu nag artistes yu bëri mu gàddu leen rek
yóbbu leen daal di rek fas yéene rek amal bii le spectacle moom nag mu ngay def yi répétition am nag ca loolu nag artiste bu ne di débarqué bokk na ca Ouzin Keita moom Viviane nag jamono ji mu nga ca répétition yu métti ngir rek bégal fansam ya nekk foofa ca France. Sankara Mbaye moom la ñuy gis noonu rek ak complicité bu yaatu ba nga xamante ne am na ko ak Awa Balde ñoom ñaar nag la ñuy gis noonu rek ñu nekk rek di défoulé wu waaye tamit daal di am rek ab complicité mu nekk rek influenceur bi di Sankara Mbaye ak ka nga xamante ne moom moo di Awa Balde. ñu daal di wax ci leneen Marichou nag toujours fidèle à son mari di wane rek amouram saa su ne bi yoon nag mu nga gunge rek jëkkër ja ca match ba nga xamante ne demoon na ko rek moom Marichou di gën a dëggalaat wala sax fësal amour ba nga xamante ne daal na koy am rek ci Khadim Sène bile. ñu wax ci l'épouse de Alassane Mbaye le griot des VIP gannaaw ba nga xamante ni sax ñu ci nekk ñu nga jàpp ne Ngoy Fall moom mooy la reine de l'or mu mel nag ak collier ba nga xamante ne épouse bu Alassane Mbaye daal dina koy takk ca or daal dinay jéggi dayo choqué ña nga xamante ni rek gis nañu yi la image mu nekk soxna Alassane Mbaye le griot des VIP ak ngandam collier boo xamante ni lépp en or la mu daal di koy takk rek choqué ña nga xamante ne gis nañu bi les image. ci leneen la ñuy wax gannaaw ba nga xamante ni sax ñu ca bëri ñu ngay wax rek ci kii di Bass Thioung ne dafa divorcé ak soxnaam ci loolu nag coow la daal dinay bëri lool waaye nag mu mel ni manager am ba daal dinay génn démentir li ni mel di wax nag naan divorce mësul am ci diggante Bass Thioung ak soxnaam gannaaw ba nga xamante ni sax artiste ba ñu ca bëri rek ñu ngi wax naan dafa daal di nekk rek ak kii di Mbathio Ndiaye waaye nag manager ba mu génnee daal dinay démentir li ni mel rek nga xamante ni sax ku ca nekk mu ngay yàbbi rek di wax ci coowal divorce. ci actrice bi di BBC moom la ñuy waxtaanee toute belle toute ravissante moom la ñuy gis noonu rek BBC ak les nouvelles photos yoo nga xamante ne daal dina koy publier rek moom BBC nag di séduire bu baax a baax ña nga xamante ne ñoom ñoo di followers am yeeg photo ya nga xamante ne daal dina koy publier rek mu nekk actrice boo xamante ne ràññe nañ ko bu baax a baax ca na mu mënee rek la muy def waaye tamit de par sa beauté. wax ci comédien bi di Aliou Mbaye ñu gën ko xam sax ci série Dina Ma Neex moom nag daal dinay taxawal ab mouvement daal di koy duppe jug jot na mouvement boobu nag ba mu ko taxawalee léegi daanaka mu ngi toll ci ñetti weer li tax jóg mouvement boobu nag du lenn lu dul dooleel jiitu réew mi Macky Sall moom Aliou Mbaye nag muy wax rek naan dooleel Macky rek moom moo ko daal di tax a jóg te sax fii ki fan yu néew dina def ab meeting dajale ñi nga xamante ne ñoom ñooy njabootu Macky Sall rek président daal di xam ne moom daal dinay am rek ñoo xamante ni sax ñu ngi liggéey ngir moom ci loolu nag moom comédien ba mu ngi wax sax naan daw ci dara lépp loo xamante ni rek mobilisation la dina ko def rek ngir dooleel Macky Sall ci sax réalisation yi nga xamante ni daal dina koy def rek te mu ne fang dang ci réew mi waral moom Aliou Mbaye nag daal di takku ba dëgër ak i ñooñam taxawal mouvement duppeeku jóg jot na. wax ca lakk bu métti ba am ca marché Ocass ca diwaanu Touba mu mel ni nag ba mu tàkkee rek ñëpp daal nañu am njàqare rek ndax dégâts yi nga xamante ne daal na koy def waaye nag ñii di sapeur gaaw nañu ñëw rek ci lieu yi daal di maîtriser bi la tàkk-tàkk ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo di jaaykat ya daal nañu am lu leen métti lool ca la nga xamante ni sax ñàkk nañ ko fa rek mu nekk ay somme yu bëri waaye tamit marchandise yu bëri yoo xamante ni daal dinay tàkk rek foofa ca marché Ocass. wax ci kawteef kii di doom ci Aïda Lo Bara Ndiaye gannaaw ba nga xamante ni amoon na ay altercation ak benn jarbaatam ba daal di koy jam sax mu ñàkk bakkanam moom nag yóbbu nañ ko ca tribunal bu Ndakaaru daal di koy jugé mu mel ni avoué na li ni mel rek waaye di wax rek jàmmarloo yi nga xamante ne jotoon na ko am ak ka nga xamante ne moom moo di jarbaatam ba waral sax saa yu nekk rek ñoom ñaar duñu neexoo ca kër ga ci loolu nag jarbaat ba ëppoon ko doole lool waral nag ba moom ba ñu xeexaate rek mu daal di génne ab paaka waaye nag mu wax ne jël woon sax intention rey ko waaye nag gannaaw mu daal di koy jàmm ci biir rek mu mel ni xale bi dafa daal di mujjee ñàkk bakkanam ci loolu nag yoon daal dinay def liggéeyam ci waay jooju. diwaanu Mbuur la ñuy tabbi mu mel ni nag ab mécanicien gannaaw nag mu sëgg rek ci ab oto di ko defar ca loolu nag borom oto ba sax ab apprenti rek la joxoon oto ba apprenti ba nag ba mu yéegee ca oto ba mu mel ni yëgut woon ne
sax mécanicien ba mu nga ca suuf di réparer ca la daal di taal oto ba rek écrasé ko ba mécanicien ba daal di ñàkk bakkanam ci loolu nag moom ndekkee amuloon sax permis de conduire bañ ko yóbbu nag ca tribunal ba ñu ngi koy jugé rek pour homicide involontaire ba noppi rek daal di koy daan ay weeri kaso yoo xamante ni sax moom daf koy tëdd faux policier ya nga xamante ne tegoon nañ leen loxo ca Kër Massar mu mel ni nag ay ancien militaire lañu woon sax gannaaw ba nga xamante ni ñoom dañ doon lëmbe rek foofa ca diwaanu Kër Massar ñu toll ci juróomi faux policier ndeke dañ doon ciblé rek ay prostituées di leen violé rek ci seenu appartement mu mel ni nag police bu Kër Massar daal dina leen teg loxo mbokk yi safoon doon ñu teewlu lii lañ leen andi loon seen acte du jour di leen ñaanal jàmm di leen wax ngeen abonné suñu chaîne bi te laal cloche notification bañ a raté dara suñu information jërë ngeen jëf